Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan rahmatullahi taala wa barakatuh inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbokk yi jullit mbokk Sénégal ñi ngi delawaat suñu bopp ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala di xam ne yàlla moom moo sañ te moo man te mooy def lu ko neex yàlla moo ñu joxoon moo jëlaat te ñun ñëpp ci moom lañuy delluwaat kon tey xibaar bu tiis bi nga xam wàcc na tey ci réewum Sénégal wala ci àdduna bi muy ku baax ku sell ku yiw di Pape Malick Sy sëñ Pape Malick Sy yàlla na ko yàlla dolli yërmande te xare ko àjjana te boole kook yonante yi awliya yi ak maam yu baax yi ñëpp xam nañu xibaar bi dañoo xëy suba rek yem ci tey moo tax ñu ñëw ci turu AIS di ko jaal sénégalais yi di ko jaal mbokk jullit yépp di ko jaal àdduna bépp ndax kenn ku ne mën na ko jaal boppam ndax Pape Malick ñëpp xamoon nañ ko ci ouverture am ñëpp xamoon nañ ko ci tolérance bi mu dund ñëpp xamoon nañ ko ci modeste am ñëpp xamoon nañ ko ci générosité am te yëpp da daan feeñ ci waxam da daan feeñ ci jëfam da daan feeñ ci léppam ñun wax dëgg yàlla waa AIS mënuñu ko fay ndax daanañu encouragé ba ci bu mujj bi rek gàmmu Abraar bi nga xam ne waa daayira sëñ Abdou Aziz Amin yàlla ko yàlla doon leer ñoo ko doon def Tiwaawan yàggu dara fekk nañ ko ci tant bi ak xalifa bi sëñ Babacar Sy yàlla na fi yàgg te wér keroog li ma gën a marqué ci moom mooy li muy mag nekk mag lépp ak âge bi ma jubee di ko nuyu dana bërët nar a jug ma ne ko déet sëñ bi toogal ma déet ëpp naa te du ma toog yaay sa mbokk loolu yaakaar naa ñëpp gisoon nañ ko ñu bari photo woon nañ photo boobu sax loolu muy lu muy wane ak modestem gi ma wax léegi wane ak générosité am ci darajaam na wane maanaam ak oyofam wane léppam mu nekkoon nit ku baax ko xam ne Pape Malick Sy képp ku dégg rek wala nga gis ko image am la ngay njëkk gis mooy xar kanam gu belli mooy muuñ da ngay gis mooy xar kanam gu taaru macha allah tabarakallah te yàlla dimbiloon na ko lépp lu muy génn ci muy jóge ci moom ci ay wax rek wax yu sell yu teey lay doon yoo xam ne day defar yoo xam ne day nooy yoo xam ne kenn du ci dégg lenn loo xam ne rek te nga ne lii de bi ñu ko waxoon wala bi ñu ko waxoon nang yàlla mayoon ko xam-xam mayoon ko pédagogie mayoon ko éloquence mu nekkoon nit koo xam ne ku soppul la képp koo xool da nga bëgg Pape Malick ndax xar kanam gu belli loolu nga xam yenn sens moom la waxoon ne bokk na ci sarax rek nga daje sa mbokkum jullit nga muuñ wala sa kanam belli lii Sénégal yëpp mën nañ koo témoigner ànd ak man ci ne moo nekk ci Pape Malick moo tax damay wax tey jullit ñoo ñàkk tey damay wax ne Sénégal ñoo ñàkk waaye damay wax ne àdduna bi ñoo ñàkk nit ku baax nit ku sell nit ku oyof am na boo xam ne frappé ni ñëpp mooy ci barki dem ci Masalik Jinaan bi ñuy def ouverture Masalik Jinaan bi ubbite bu mag boobu wallahi avant ñuy àgg ci jumaa ji xam ngeen ne daf feesoon del ndax ñëpp a ñëwoon ndax jàkka ji jumaa julli ñëpp la ni mu xate woon avant ñu julli Pape Malick bu doon koo xam ne maanaam doxu mbokk wala jaamu yàlla yitteelu ko da ngay gis ne kon mënoon naa wàññeekuwaat waaye la muy xat-xat lépp ak naaju tàngoo Pape Malick dañ ko fexe ba dugg ne dem mukk faw day dugg keroog bi mu duggee wax dëgg yàlla gis ngeen jataay bu rafet ba mu am ak Sëñ Muntaxa macha allah ndax boobu daa xatoon am na kilifa yu mag yoo xam ne xamoon naa leen ci yoonu murit mujj ñu dugg dañoo mujj wàññeekuwaat yaakaar naa ñu bari déggoon nañ ko waaye moom mission bi ko indi woon mooy ñëw mottali ko ñëw dox si buumu mbokk waaye dox si jaamu yàlla néegu yàlla subhanahu wa taala waaye gis ngeen kàddu yu rafet yam wax diggante Sëñ Muntaxa ca xaar kanam ci bëll ci joxante loxo yi loolu mooy Sénégal lii la fi mag ñi baax bàyyi woon moo tax damay wax ne ñàkk nañ benn ponk ci ponk yi nga xam ne ñoo doon taara Sénégal doon taara réew mi muy Pape Malick Sy ñi ngi koy jaal Sénégal yépp yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana waaye yàlla bàyyi fi sunu xalifa yii fi nekk ak sunu bàyyi ak sunu mag ñëpp ñu yàgg fi loolu te wér yàgg taxawu lislaam yàgg koo taaral yàlla mën na ko yàlla def barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam barke mag ñu baax ñi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xus na ci seen biir ba yàlla dem naa